tey ñu fas yéene waxtaane ak yéen jàngoro bii di négrospermie jàngoro la buy dal góor waaye lu bëre ci ñun góoru Sénégal yi duñ ko umpale da ngay nekkaaleeg sa soxna ngeen të am doom nga jàpp ni sa soxna moo feebar ndax yow yaa ngi yëg sa bopp yaa ngi génnee ndox donc da ngay jàpp ni sa soxna moo feebar waaye may ma nopp tuuti ma Serigne wax la Babacar Diop, bonheur conjugal. négrospermie lu koy firndeel mooy lu ëpp ci wallax njaan yi nekk ci sa maniw mooy wallax njaan yi nekk ci biir sperme bi day nekk ay wallax njaan yuy faatu wallax njaan yi dundunu wallax njaan yi nga xam ni moo war a dem ci ovule bi pour fécondité mën a am wallax njaan yooyu lu ci toll ci 42% dafay doon ay wallax njaan yu dee di ko foofu ku góor ki mi ngi yëg boppam mi ngi génne sperme waaye wallax njaan yi dundul du mën a ëmbal ki nga xam ni mooy soxnam Serigne Babacar Diop, bonheur noo koy conjugal. détecté ci benn examen médical bu ñuy woowee spermogramme mais la négrospermie li koy waral wala li koy causé infection urogénitale la waaye tamit mën nañu gis ay anticorps wala ay anti-spermatozoïdes ci biir sperme bi origine infection boobu mën na nekk benn anomalie génétique wala sax tey jii ci 21e siècle bi fi science tollu ci wàllum recherche Serigne Babacar Diop, cas bi nga bonheur xam ni conjugal. mooy négrospermie sax kenn du la ko mën a expliquer waaye dama lay digal dama lay sant nga dem seeti ki nga xam ni mooy Serigne Babacar Diop xam-xamam màcc loolu ci wàllum infertilité Serigne Babacar Diop nekk un tradipraticien renommé international nekk ci diwaanu kër Njaay Lo xam-xamam màcc loolu ci wàllum infertilité